ñu am jàmm bu wér-wér. taw fan si numéro 1 bi. bu général waaw. waaw général bu am 37 fu yi ñooy bëgg ñëpp di ziare ñëpp di wax ne xale la quoi waa ànd naa ba ñëpp dañu ko jàppale. gan la xale bu ndaw la mi ngi entraîné mi ngi def lépp lu ko war na si gars yi jàpp quoi waaw buñ ko jàppalee mu dem mbër la ne ndax bëgg na ko te mën na ko yàlla na ko yàlla fal cara ay victoire si biir rek amu benn problème yow far ñoom ñëpp contre man ma duma leen ñoom ñëpp amul paa amul mère ñoom ñëpp laa ñoom ñëpp amul kii amul kaa ñoom ñëpp ma duma leen man ko morom dañ laa daan paa nga xam ni maa mën sa bu sa sama la sa soxla la ñoom ñëpp contre man ma duma leen ñoom ñëpp maa leen mën bu ñu yëgee fee ñu xam ne ñoom duñ ci dara buñ ci yëgee ñu xam ne ñoom duñ ci dara ñoom ñëpp maa leen mën ku ma jàpp fuli maa la ëpp doole maa la mën maa la ëpp sañ-sañ. ak li nga def ci lamb yëpp dëkk ay dynamique de victoire di am problème combat lan la. waaw parce que dañ maa ñemewul maa leen mën maa la ëpp doole ñoom ñëpp ñu fi nekk yëpp tanoor yi fi nekk yëpp ñoom ñëpp ay tapet lañ dégg nga ma la xanaa tur loolu loo waxal force da lay dal ba ko tawal la waaye ban géema fi amul géema rawul leen déggoo ma dañ ma ëpp volume mais maa leen ëpp doole maa leen ëpp sañ-sañ ci biir géew waaw parce que dafa war parce que ku nekk ci ay série de victoire ñu ngi am combat nekk xale léegi lan mooy problème bi ñoom ñu ñëpp ay tapet lañ ñu wax ñëpp ay tapet lañ duñu dara ku ma ci jël buñ ci yeggee ma door la naa daan la ba pare dàq la maa leen man maa leen ëpp doole ku ma ci ëpp volume maa leen ëpp doole ku ma ci ëpp volume maa leen ëpp doole te buñ ci yeggee ñu xam ni lépp man la boromam kii du ma ko laal kii paa la man dama Kaaw lu problème bi Kaaw lu problème bi parce que samay morom ñooy bëre te man lamb dañ maa yaakaar man bu ma génnee Dalifort day génn aduna génn yaa may dégg man dama def 17 combats 3 défaites la am samay morom kenn defu ko ci wala Yacine nan baax nan bàyyi ruux bi xam nga xale la day entraîné dafa am fu leer fu ma teg sama bët barke alxuraan mbër yi di wax ni ñoom ñëpp buñ ma géewoo ñoom fii benn takusaan barke Seexul Xaadim ma daan leen ñoom ñëpp ci benn takusaan kaddu gi benn maa leen man maa leen ëpp doole kenn ñu fukki junni yoon barke Seexul Xaadim ba nga daanee fekkee dafa maa leen man barke Seydina Mohamed dafa mel ni lamb wuy si na la billahi walaay ta dafa mel ni lamb wuy si na la non ñu may ndaw leen lamb dafa ñu war a wuy si dañoo rampe xare xeex tëbuñu ñuy jox ay paa yu am 80 ans wala 70 ans ñu leen di daan samay morom laa bëre da yegg si ma yegg si lamb il est temps ma bëre ak samay morom nit ñoo ñu bëre barke alxuraanu karim lépp lu ñu ragal ci man rek du dara de sama am doole la ñu ragal ci man amul lenn lu ñuy ragal ci man non dañoo ragal ak lii ñu lamboo te lamboo moo dañuy wax barke góor dina ma yab si biti wala si kaw turbine bi mais bu ñu duggee fii ba arbitre teg saako yi dinañ xalaat leneen lu dul di ma yab barke Seydina Mohamed. Pape Ndoye pare na pour jàkkaarloog Talfa. pare naa déggoo li ma la wax ma ni. pare woo Talfa. parcelle boobu seen ay mag ak seen ay patron. ñoom ñëpp bu ñu leen defee ci benn takusaan ma duma leen. tey ñooñu ñëpp bu ñu leen defee ci benn takusaan ma duma leen ba pare bonus leen ko moom. acca. man moo ma jaaxal daal man maa ngi taxaw di xaar rek. mais sa combat yaa guy gi ba léegi. ba nii taxawul. mais boo amul guy gi da ngay bàyyi bëre wala du mu demee noonu. mooy def bëre ba war a yéeg sa waay di tardé fi guy gi nee na pare na pour may ma chance kon man amatuma lu may wax suufeewu ma kenn guy gi kese laay bëreel bu dul guy gi man du ma bëre. mais promoteur yi est-ce que sawar nañ ci yaa guy gi. pare na pour may ma chance loolu laay xaar man toog rek laay xaar. mais yow mënoo même la rose mi ma daan maa ngi koy siyaar bu baax moom sa am na combat mooy loolu. te yow mënoo am combat. man ma am combat. mais est-ce que jotul yow nga woo promoteur yi pour ñu ñëw tëggal la combat boobu. non promoteur du ma leen woo xam nga daal du ma leen woo. guy gi pare na pour ma bëre. kese du leneen. mais est-ce que du problème mu koppar tamit moo. non non du problème mu koppar du problème mu koppar. problème mu lan la. du problème mu wàcce fii la rek. ah coince dafa seer nag.
yow baal bu ma wàcce rek mais mbër bu ne loolu ngay ñaan yàlla seer. mais am na kese ba nga xamante ne boo ko laajee yow. waaye déggoo li ma la man damay mobiliser war naa laaj kese bu seer. xamante nañ. waaw mais yow jàmm si yow rek.